كان أنا بقول تكير جار بدوبه ما بيني جار. جار بدوبه. آه دنيك. ها يعني هو توني بو خلاه يخيز كونتان مني. خلاه ينقل جن جوي بارد بلال. خلاه يخيز. ها؟ نمساج ما خلاه يخيز. آه أمو بين. ها؟ يا. نو لا بني خلاه يخيز نينكو مساج لوم وقرا. دابا فيبرنا احمد دكال خواي اوكي فيبرنا دايزان نعم نعم قال لكم بيبي لي راه تكنيو ها ها مين كنت دغرا فتا ها بيبي كنت تاي غابي لي نغن باسكو تاي دور يا ما كاتيرور جنسك غابي لي نمون غن ها تي غابي ابره خد ابره يال وري نين دو دارا نيكو ابره خد دارا نيكو نوك ابره خد غابي غن من na nek kon jeuk rek jabar buñu xëddé ba paré non non dama bëgg nga léral jeuk rek jabar buñu xëddé ba paré waaw ndaysan ay ki momun bondé nama oké ba paré carlo di commencé nga sol dagit commencé nga commencé ko dagit commencé nga sol dagit kon bu passé ay soufess ñëw ay soufess ay modona ay lan mais yo crop top bi net mais da mang manako metti ñeufi ñeufi bok bu ko wax ñeufi wa crop top mom bi net mang nga fi soufess no soufess na wax de wa yaguma ko sol bi net fama lay nak du male soufess nak wa dina ko def male ko tay bi da len may fitu def sol ko no yo patay ko dang nga ni patanga ko patay de la minni no du patay même ça bi net wara def soufess kay kay def soufess foy far لا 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 dioro wango ko legi am nga benen jabar mama da ngay mam da ngay eppol dama lay wax sama ko yow buguma yow degge wa do defal ni ma wala defal ni wacce sa tan dama lay won dama wacce sa tan ko fi ma ko tek ay sama tan fi ma do degge ba bi wacce sa tan ko musa fay bu waro tok yow da ngay mam ko fay to ko den mo musa fay wacce sa tan do degge limu lay wax grawul na question yo sifi ba dem yow da ngay mam wa discours bi nga ne لا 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 ل
légui wax ko luy sedd ko la man boku buma kenn wax luy sedd sama xol man momay rek may wax luy deug ci yow mais kenn luma wax luy sedd yow yaay aawo yaay ñaaral yaay ñettal yaay ñentel yaay yor tiab di te nga buntu bi kenn lu duggu n'est ce pas bu ko kenn duggu wa yo kasse wa ko tuma wa mais ba 5 ko tuma ba 5 hmm wala ngay konté wa bir bi ko xamne biru lek bu neex la nga ni dag ma bëgg yepp legi lolou mënu duma ko sétane